kontaan naa ba ci kanamu yàlla. Mame Ndiaye mu nekk 4e édition. waaw 4e édition. première édition bi kii la woon nu ñu koy waxatee. le préfet di jublu ci animateur ak waa këram bala maa wàññi son bi. bi ma am benn nag 3e bi yàlla teral ma ba tey 4e bi lépp am. dañuy sant yàlla rek julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur sant Allah ji Fallou Ba sëñ Fall duma ko sant benn yoon duma ko sant ñaari yoon dañ ne juróom-ñaari sëñ Fall doy na leen man damay wax sëñ Fallou ba doyal ba tëdd nen dama kontaan ci sëñ Fall ndeysaan gis nga tey samay mbokk fu ne lañ dem di ma wutali ñaan biñ ma joxee ñaani ne ma demal nga sang ko dama leen na waaw dama teg ñaani sangu ba pare jël potu ndaa bu dee lii may wax yàlla bu ma fekkee Kazu Rajab déwén damaa teg ñaani ñu ma wutal sangu ba pare jël benn potu ndox wax ci juróom-ñaari sëñ Fallu moom moo ma aar moom laa sang man sëñ Fallu rek man sëñ Fallu rek man dawuma dara ndax sëñ Fallu ragaluma dara ndax sëñ Fallu adduna bépp buñ taxawee di xeex Mame Ndiaye Savon yàq nañ ko ndax ki ma wéeru dafa mat wéeruwaay fi ma jëlee ak fi ma indi man maa ko xam. gis nañ ni say am di jàmm say mbokk say xarit say amis d'enfance ñëpp nag ñëw nañ tey wuy si la sëñ Fall lu mu la defal. sëñ Fall damaa teral sëñ Fall daf maa defal lu mu defalul kenn bañ naa ko ba kuy dem Touba boo dee si bërëbu Sëriñ Fall ngay dem dama naan la boo demee ne ko waayu Mame Ndiaye la sëñ Fall damaa beral loxo barki Seydina Mouhamed man sëñ Fall damaa beral loxo man sëñ Fall li ma defal defalu ko kenn ci àddina mën naa wax ni man rek maa bëgg sëñ Fall amul keneen ku ma gën a bëgg sëñ Fall amul ci àddina. d'accord Mame Ndiaye nga nekk ci milieu mën naa ni showbiz nga woote màggalu Sëriñ Fallu sa nawla yëpp ñëw sànq jël nañ ku mel ni Ndeye Ndiaye mu def ay témoignage yu am solo ci yow wax que ni plateau tournage la xamante ak yow mais ay jikko yu rafet rek la gis ci yow. dëgg la donc loolu dafa xaw a raar ci showbiz la ka ngay delloo kàddu. waa gis nga fi loo diisal mu diis loo oyofal mu oyof Ndeye Ndiaye yàgg naa ko siifu di ko seetaan bëgg ko moom ak Diop Fall ñoom rek laa daan wettalikoo yaa ngi dégg tey ku ma ne woon dinaa dem ba bokk ak moom di jouer ma weddi ko moo tax ma naan yàlla mën na lu ne ndax tey ba mu méttee ma yor sama tablette bi moom ak Diop Fall ñoo ma daan soulager ba tey yàlla def moo tax yàlla lu mu def du hasard woo ma téléphone jël ay millions yu bari teg ko ci sama loxo ne ma damaa bëgg ñu tourner mu nekk nit ku baax ma ñëw mu yaatal ma nekk nit ku baax nit ku gën barki Seydina Mohamed te tey bi ma ko woowee bu ko neexoon mënoon naa bañ a ñëw ndax it bu ñëwoon it du ma ko mere parce que damay xam ne li millions yi jox na ma ko ba pare te liggéey nañ te li ci des bu ñu paree contrat bi daf may jox sama xaalis te bu boobaa dara du am waaye nit ku baax la parce que kees dafa sori. waaw mën nañ xam parce que dañuy gis ñi nga xam ne bu ñuy organiser màggal wala gàmm bu ñu paree dañ naan budget gàmm gi wala budget màggal gi lii lañ ci dugal Mame Ndiaye bisub Serigne Fallou gi ñaata ci ay millions nga ci dugal. man ay millions yu bari laa génne damaa tukki deux pays laa dem damaa dem Sine jóge fa dem Dubaï fu ma dem damaa liggéey damaa jënd bagage chargé sama conteneur ñëw ba ma ñëwee kenn gisuma ma wane benn bagage ne dama koy jaay te tey mënoon naa ne damay jaay ba pare doog a eggali sama Kazu Rajab waaye tey damaa génne ay millions def ko Kazu Rajab amul kuy taxaw ci réew mi doon borom daraja ne Mame Ndiaye maa ne ci ginnaaw wala maa ko joxe millions yu mu defaree Kazu Rajab bañ naa ko ba lu ma waay jox dama kaa beral enveloppe bu boppam bu ma paree lu ma ci neex def ci ku ma ci mën a may ma may la waaye xaalis bi dem ci Kazu Rajab du ñaar dërëm kenn ku ci dem ku dul man te bu ko répété waatoon suba yi ma génne ay millions def ko ci Kazu Rajab. Sëñ Fallou bi mu lay feeñ ndax mën nañu ci ñëw. mais xam nga Sénégal dafa nakkaree wax soo waxee nit ñi duñ la gëm. dañ lay gëm ñun moo tax ñu tàllal. bàyyi laay Seydi fii laay waxee ay sëtam léegi lañ ma fekk ci salon bi ma nekkoon man nit ku baax laa ndax bi ma bàyyi laay ma njëkk a feeñu ko sëñ Fallou Xadi laay sëtu bàyyi laay Seydi la jour boobu moom moo ñëw jël si ma station tali bu mag yóbbu ma seen kër Kambureen bi ma demee ñu ñaanal ma defal ma ay tëpp bàyyi laay Seydi ma njëkk a feeñu man Mame Ndiaye Savon tooyal sama yére def ci ndox lu ne ay sëtam laay wax ndax internet laay wax ay këram waa këram Xadi laay ñëw jël si ma dem fa sama digganteeg ñi dafa yàgg sëñ Fallou gént naa ko moom ak Baye Laay Seydi beneen bi parce que kii la ma feeñu nuñ koy waxatee weeru koor laylatul xadar la ma sëñ Fallou feeñu sëñ Fallou weeru koor bi ma feeñoo ñi ñëpp fekke nañ ko bi ma feeñoo am na ñoo xam ne gëm nañ ko am na ñoo xam ne gënu waaye teguñu ci weer te mayu may million ndax bi may feeñ fekk na ma fu méttee ma toog fu muñ jàpp ba pare julli weeru koor naafle ba pare mu feeñu ma. bi mu lay feeñu dafa affiché wu jàkkaarloo ak yow. sëñ Fallou loolu duma ci wax ndax xam nga tax duma ci wax dafa xóot te Sénégal déggin dafa metti te dangay wax li ñu jël say wax yóbbu ko
sëñ Fallou ndaxam feeñu na ma ak feeñu ma man xam naa yàlla xam na yonent xam na ca samay mbokk xam nañu ndax bi ma feeñoo ak feeñu ma ba ma ca jógee yàlla teral na ma ndax kenn newut sama ginnaaw. maam est-ce que maam pour leeral sëñ Fallou ñaata yoon la feeñ. man sëñ Fallou benn yoon la ma feeñu waaye dama koy gént lu baree bari te damay wax ak moom damay aalu ba pare jàkkaarloog sëñ Fallou di wax xam nga lu may waxee ak moom damaa gëm ni sëñ Fallou ak sama wet ndax nit koo xam ne heure boo ko noddee mu fajal la say aajo. d'accord jërëjëf maam. kontaan nañ maam gis nañu say am di jàmm say soppe say nit yoo xamante ni yéen a bokk ci li ngeen nekk ñu ñëw teew tey ci bis bi. waaw Fanta Mbuuba ngi nii démb ba tey lu ne la fi indi lu ne la fi wàcce lu ne la fi indi fu ma pikiroo mu naan fay doom comme li may wax sénégalais yëpp ñu dégg ko man ak moom millions yi boolewuñu internet boolewuñu bi ñuy ànd yorul dërëm yoruma dërëm dañ daan ànd guddi ak bëccëg suba ak ngoon yorul dërëm yoruma dërëm weer bi ma yàlla taalee weer boobu la ko yàlla taal kon lii du hasard maa ngi moom mën na noo rayante de mën na noo mattante waaye duñu bàyyante ndax li ñu boole moo tax. Mame Ndiaye gis nañ loo jàpp bu weeru sëñ Fallou bu jotee su màggal bu jotee lépp da nga koy bàyyi parce que gis nañ am na ñoo xamante ni tey yëkkati nga seen téléphone message nga leen woo nga leen noddu nga leen ci internet bi jégalu leen baal leen ak ñi wane ni yow sëñ Fallou jaral na la parce que lépp loo jàppoon rek màggal bu jotee da nga koy bàyyi. man dama bëgg sëñ Fallou man nit ku baax laa man lu may wax nekkul sama xol damaa mën a tooñ sama marketing la damaa mën a wax sama marketing la waaye sama xol bi daraay kiñaan nekk ci daraay iñaan nekk ci te yàlla du seet koo xam ne dafa iñaan mu di la teral barki Serigne Fall yàlla du ànd ak borom xol bu bon man Kazu Rajab bu ma ci tollee du ma gis du ma dégg lu ma naqari woon daf may neex barki Serigne Touba ba damay tax ne man ku ma xulloo woon damay yaakaar ne man mën naa jubóo yoon day mel ni dañ may dee kii war nga ko wax kii war nga wax ak moom man Serigne Fall rek laa yaakaar. maam xanaa topp sa ginnaaw daal di otes ñoom ñëpp mais yow yaa ngi liggéey ak ñoom wala ñoom ñoo lay liggéey. samay employé lañ ñi fi nekk ñëpp samay employé bu nekkee samay xarit bari wuñ ci. di sant ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal yéen ñëpp journaliste yi lii ngeen di liggéey yal na ci sëñ Fallou teg loxo yal na doon ay télé yàlla bu seen yaakaar tas ci darajay Serigne Fallou Mbacké di ndax nit ñu baax ngeen ndax tey lu xew ci réew mi rek yéen a koy génne lu métti ci réew mi yéen a ko génne bu nit amee bànneex ngeen bokk ko moom bu amee naqarit ngeen bokk ko moom waaye dañ leen di ñaanal. situation réew mi lu tax duñ la gis nga ci wax parce que bokk nga ci femmes yi gën a influente ci réseaux sociaux yi élection yi dàq nañ ko wala 15 décembre loo ci wax. aw ma seen jot. amoo jot politique aw ma jot politicien man fayit laa xam teel a xëy guddee wàcc réew mi nag ñoo ko moom dinaa fi ñaan jàmm ak salaam te ñaal na fi jàmm sax. Paro maam ñuy wax ne que Mame Ndiaye Savon xaritu présidentiel la parce que Mame Ndiaye ñam na sax pale. ñam na pale waaw. président ban. Macky Sall. Macky de nii laa ko xamee ni ngeen ko xamee bañ na ko ba sax du ree man séquma ak moom sax ay wax du reetaan. maam ñooy gërëm ci bis bi. nan ngay gërëm waaye mbooloo bi nga dajale fii. waaw ñàkkul ne politicien bu la seet see nooy taxawee. yow man du ma politique xam nga lu ma séq ak ñoom critiqué ñu xool leen critiqué waar romb leen. du ma lan critiqué xool leen critiqué romb leen. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.